asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Sénégal mbokku àddina bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara kàddu yi nag du gudd kàddu yi alerte la rek jógee ci nun askanu Linguère rawatina quartier Diallouraye jëm ci suñuy autorité le préfet gouverneur et le ministre de l'intérieur ci ay tiitaange yu nu am ci suñu ëllëgu njaboot waaye tamit di alerter loo xam ne bañ a nekk magum xamoon naa ko dañu seetlu mu mel ni xewit la wala lan la quartier bi ñu tuddee Diallouraye ci Linguère ubbi baar commencé faa bari ubbi baar ci buntu quartier bi demaat ba ci yàgg ubbi baar ci njeexantalu quartier bi mu bëgg a nekk ñaari baar te askan wi d'accorduñu ci non seulement loi mayewu ko waaye askan wi d'accordu ci ñu xam sénégalais ak càgganteem ak loo bàyyi bayal ko rek mu wéy nga ñëw ci quartier bu toll noonu sës rëkk ci école publique nga ubbi fa baar boo jógee Escale di dugg si Diallouraye booy jeexal Escale booy dugg Diallouraye baar ngay fekk ci bunt bi baar beeg école bi ñoo jàkkaarloo diggante baar beeg école bi dara doxul seen diggante baar beeg terrain football bi dara doxul seen diggante baar beeg quartier bi dara doxul seen diggante ci ku xam ni ku naan sàngara ni muy taxali ko sagoom ak léegi insécurité bi ni mu baree rey gi mel ni tulleeg màlle ñu mën a am benn endroit boo xam ne terrain football la nga fa école publique ma nga fa quartier ba ma nga fa ñu ubbi baar ci digg bi mu accessible nit mën fa jëfandikoo saa yu ko neexee loolu ñu koy jooy pareegul baar boobu ubbi nañu ko nee nañu am na ay këyit xaw ñu koy jooy pareegul ñu ñëwaat ci boppu quartier bi fi quartier bi jeexee bëgg fa ubbiwaat beneen baar la même personne te nit kooku dëkku fa amu fa mbokk xamu fa dara liggéey moo ko fa indi war a ñibbi dem yoonam mu ñëw bu ci buntu quartier bi booy dugg Linguère jógee Escale booy dugg Diallouraye jógee Escale baar moo lay gàttandu sooy génn Diallouraye war a génn Linguère baar ngay mujjee tàggoo lu tax boobu quartier ñu taamu ko baar a koy ubbi baar a koy tëj te ki ko fay def dëkku fa liggéey moo ko indi ci dëkk bi déjà dégg naa sax affecté nañ ko léegi moom mu bëgg a yàq suñuy njaboot dem denc ay njabootam fa mu dëkk yow gox boo xam ne amoo fa jabar amoo fa doom amoo fa mbokk amoo fa jarbaat amoo fa dara ubbi fa ay baar xale yi dinañ sàng yow nga denc say njaboot fële kon loolu maa ngi ci wax autorité yi ñu bàyyi xel ci sécurité doomu aadama yi gis nga rey gu bëri gi ñi koy def ñépp yi ñuy jëfandikoo xam ne 99% ci ñiy rey nit li ñuy jëfandikoo ci la bokk kon mënuñu am ñuy jëfandikoo ñoll wu mel noonu yonent sallallahu alayhi wasallam tuddee ko ummul xabaa'if nga xam ne mooy ndeyu ñaawtee fi nee na boo naanee sàngara mën ngaa def lu nekk capable nga pour tout li gën a néew ci li nga mën a def mooy rey nit ñuy ubbee quartier yu mel nii ñu ubbi fa baar ci kanamu école ci kanamu terrain de football man lii damay wax ne nan lañ def ba may ko kayit moo ma jaaxal mu amaat osé ñëwaat ci buntu quartier bi nga xam ne nag foofu sax la insécurité bi gën a grave parce que foofu la fekk kër yoo xam ne am na ñoo xam ne kër yi nu nekk amul sax collecture te ay xale fa nekk ay jigéen a fa nekk ku xam jolof xam sàmm xam mbay xam ne dañuy jëfandikoo ay arme blanche xëy na seen liggéey moo ko laaj lu mel ni paaka lu mel ni jaasi waaw yow yaa ngi imaginer nit ku jëfandikoo sàngara am accès ci jaasi ak ci paaka war a jëfandiku ci kan ay kër yoo xam ne séq la souvent góor sax du fa nekk ay jigéeni kese ak i xale ñu bàyyi ñu nar fa ubbi baar alerte bi nag mooy li may jeexale mooy alerte bi nga xam ne moom la waa gox bi def quartier bi yëpp unanimité ñëpp bañ waaye li ñu garaaw mooy baar bi ubbi ko fa da leen a jaral teg seen bakkan ne baar bi ubbi ko fa ak ñu dee leen yemale mais du am léegi nag li may ragal mooy est-ce que dañoo nar a toog di xaar ba fitna jooju juddu fa kenn ñaanu ko yàlla ñu door a jël ay mesures pour ñu régler ko kon maa ngi ñaan gouverneur tàmbalee ci préfet yóbbu ko ba ci ministre de l'intérieur dossier bi mën naa am egsi na ci yéen parce que dossier bi def na enquête bi ba pare quartier bi kenn d'accordul et encore signé nañu pétition buy wane ne fii kenn d'accordul pour ñu ubbi fi baar bi baar bu njëkk ba sax dañ ko bëgg a tëj kon bu dossier boobu egsi da ngeen xam ne dossier bi askan wi bëgguñu ko te nag loi jëriñul dara lu dul protéger aw askan loi du jëriñ dara lu dul protéger aw askan
kon ma yaakaar ne di ngeen ci def lu war ci lu gaaw mooy kii ñu delloo ko ay bagage am fu mu xam ne jëm ak moom waaye fii du ubbikaayu baar du ubbikaayu auberge